ami site internet suñu live tv dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li ci gën a fas nag dañ koy door rek violation bi nga xamante ne kii di njiital Pastef Ousmane Sonko nag mi ngi koy daal di subir ni ki tey jii rek nee na bi mu demee julli ji li nga xamante ne nag moom mooy ay juma rek fi nga xamante ne nag foofu la doon jullee ba mu julli see nag bay ñibbi si dafa fekk ful bu mag a mag ñu ko ëmb nag ñu nekk ay gendarmerie yoo xamante ne rek dañoo daal di taxaw ci buntu këram fes fa dell nag jël seen i portable nag di ko caméra ci mbir mu nu mel nag la daal di wëññeeko bi mu wëññeekoo nag doon sàkku ci yooyu les gendarmes rek ñu daal di dindi li nga xamante ne nag moom mooy élément yi nga xamante ne nag film yi mu leen doon filmé nag dañoo bañ ba tëdd ci suuf jamono ji di kii di Ousmane Sonko ne nee na nag bu ñu moytulee ñi di gendarme yi nag dañoo pare rek pour dajji këram daal di fay dugg yóbbu ko fi nga xamante ne nag moom mooy ca ndungu siin moom Ousmane Sonko ba tey rek la mu daal di xam ne waat ne ne nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy force de défense et de sécurité ginnaaw tournée bi mu doon amal ci biir réew mi wërngal këpp ni ki juin bi ñu génn nag bañ ko jàppee moom dañoo jël ci moom ñeenti téléphone portable jël ci moom ordinateur jël ci moom benn pro boo xamante ne nag ak li benn arme boo xamante ne teg ci tamit valise bu am ay yére ak xaalis bu tollu ci ñaari millions fi nga xamante ne nag foofu lañ ko jëlee mooy ci Koungheul bu mu doon def li nga xamante ne nag moom mooy tukki bi moom Ousmane Sonko nag jamono ji ma ngay dankaaf bu baax njiitum réew mi Macky Sall waaye nag di dankaaf bu baax nag peuple bi ku ñu jug rek daal di wax ci injustice bu nu mel du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaat yeneen